Salam salam nuyu naa ñëpp ziar naa ñëpp dalal dina ak jàmm ci sama chaîne YouTube les entrepreneurs TV fii dañuy waxtaan ci lépp li entrepreneuriat ak investissement ci Sénégal tey dañuy waxtaan ci denc xaalis naka la ñuy denc xaalis boo bëggee tabax sa kër fokk nga denc xaalis boo bëggee jënd terrain fokk nga denc xaalis boo bëggee dugg ci agriculture fokk nga denc xaalis boo bëggee ubbi benn poulailler fokk nga denc xaalis boo bëggee ubbi sa benn magasin fokk nga denc xaalis. Donc bépp projet booy songu rek fokk nga am capital te capital boobu pour nga mun ko am il faut que nga denc xaalis donc denc xaalis dafa am solo mais denc xaalis dafa am stratégie dafa am organisation bi nga war a am pour nga mun a denc xaalis te denc xaalis tamit habitude kese la bu fekkee 100 000 ngay fayeeku te munoo denc xaalis bu ñu la fayeeku 1 million de francs doo mun a denc xaalis parce que affaire bi habitude la. da ngay gis ñoo xamante ne dañ leen di fay 100 000 weer bu nekk mais dañu wax ni ñoom seeni charge dafa bari moo tax duñu mën a denc xaalis mais loolu excuse kese la parce que ñooñu par exemple bu ñu amee benn augmentation ñu leen di fayeeku léegi 1 million weer bu nekk da ngay gis ni seen niveau de vie bi day yokku bu fekkee benn iPhone 4 la ñu yoroon léegi dañu jënd benn iPhone 13 Pro. ci vidéo bi dina partager 3 points ak yow. 3 points boo bëggee gis changement ci sa vie. Premier point bi mooy la règle de 70% 10% 10% et 10%. Technique bi sama benn xarit moo ma ko jàngal Daïrou Fall d'ailleurs je lui passe le bonjour mooy sama mentor. Depuis bu mu commencé appliquer technique bi ci sama vie dama gis changement yokkute kese laa gis donc moo bëgg yow tamit nga appliquer technique bi ci sa vie parce que technique bi boo koy appliquer. ñaari phase mooy am day am avant ak après avant bi mooy balaa ngay xam technique bi après bi mooy bu nga commencer appliquer technique bi xam nga ñu bari dañu nekk ci YouTube bi wala Facebook bi di seetaanoo ay vidéo ci entrepreneuriat développement personnel investissement mais ñu bari duñu appliquer te application bi mooy changement bi dañuy commencer par 70% yi boo jotee sa salaire weer bu deewee da ngay am organisation ci sa bopp. da ngay am 4 comptes premier compte bi mooy 70% deuxième compte bi mooy 10% troisième compte bi 10% quatrième compte bi 10%. dañuy commencer par les 70%. 70% yi mooy sa xaalis bopp par exemple bu fekkee man 100 000 lay fayeeku weer bu nekk damay jël 70% yi 70% yi mooy 70 000 francs donc man sama xaalis bopp mooy 70 000 francs. bu mu war a fay sama loyer si laa ko waroon fay bu mu war a lekk xaalis boobu laa jël bu mu war a voyager si xaalis boobu laa ko jëlee sama abonnement pour samay téléphone foofu laa ko jëlee ak bu mu war a jënd ay yére wala téléphone lépp lu ma soxla si sama bopp compte boobu laa ko jëlee donc compte boobu mooy 70% boobu mooy sama compte bopp. après dañuy ñëw ci beneen compte bi deuxième compte bi loolu la ñu woowee compte projet boobu mooy 10%. boo bëggee gis changement ci sa vie fokk nga entreprendre fokk nga nekk benn investisseur te pour nga war a investir fokk nga am capital donc compte boobu mooy sa compte projet boo bëggee jënd terrain ci compte boobu ngay dem boo bëggee tabax sa kër ci compte boobu ngay dem boo bëggee ubbi sa poulailler ci compte boobu ngay dem. donc exemple bi ci 100 000 francs lañu ko jëlee donc 10% ci 100 000 yi mooy 10 000 francs donc weer bu nekk damay jël 10 000 francs duggal ko ci sama compte projet donc bépp projet bu mu waroon def ci compte boobu laa koy jël te li gën a am solo mooy bu ma jëlee 10 000 francs yi duggal ko ci compte boobu lépp lu mu am ci compte boobu lay ñëwaat. par exemple bu ma jëlee 10 000 francs weer bu nekk pendant 1 an mooy 120 000 francs moo commencé benn business ak 120 000 francs lépp lu ma am ci bénéfice dama koy delluwaat ci compte boobu donc nekkatul 120 000 francs et 120 000 francs ak bénéfice yi ma am parce que ay dama soxla capital bu bari pour investir loolu yëpp ay excuse kese la parce que gis nañu ay exemples yu bari. am na ñuy commencer investir ak 5 000 francs mais ñu nekk ay millionnaires am na ñu commencer investir ak 30 000 francs ñu nekk ay millionnaires tamit gis nañu benn exemple ñaari jeunes ñu ngi nekk ci événementiel
30 000 francs la ñu commencé te instant bi ñu ngi am 8 millions de chiffre d'affaires weer bu nekk donc année bi dinañu am plus de 80 millions te 30 000 la ñu commencé donc loolu yëpp ay excuse la mën nga entreprendre te yore capital bu bari donc compte boobu mooy compte 10% yi donc 10 000 francs yi ci compte boobu nga koy dugal boobu mooy sa compte projet léegi dañuy dem ci troisième compte bi boobu tamit 10% la loolu mooy sa compte réserve wala compte retraite parce que comme ni ñu koy waxee il ne faut pas mettre tous ses œufs dans le même panier parce que même bu fekkee da ngaa xarañ ci entrepreneuriat da ngaa stratège am nga expérience du projet yi yëpp ñooy dox da ngay teg ay projet am ñuy dox am na ñeneen ñoo xamante ne duñu dox même sax ci àdduna bi ay imprévu day am donc boo amee imprévu ci compte boobu ngay dem par exemple tu peux tomber malade mun nga feebar wala dem hôpital donc ci compte boobu ngay dem wala par exemple nga nekk Dakar nga am benn urgence wala nekk ci village donc compte boobu nga koy jël donc compte boobu mooy sa compte réserve bépp soxla boo am ci urgence wala imprévu ci compte boobu nga koy jël donc compte boobu mooy 10% donc weer bu nekk 10% ci 100 000 mooy 10 000 francs donc weer bu nekk 10 000 francs laa ci def donc année bi 120 000 francs lay am donc bu ma amee urgence ci compte boobu lay dem di ko jël quatrième compte bi mooy compte social boobu tamit 10% la par exemple bu fekkee 100 000 lay fayeeku donc weer bu nekk 10 000 francs lay dugal ci compte boobu pour def social parce que dimbali dafa am solo torop te lépp loo joxe da lay dellusiwaat lépp loo joxe da lay dellusiwaat te ñi gën a am xaalis ci àdduna comprendre nañu loolu bu yàgg moo tax ñu dàq def social parce que lépp loo joxe rek par A ou par B di nga ko jotaat donc def social dafa am solo donc weer bu nekk 10 000 francs lay dugal ci compte boobu bu fekkee 100 000 lay fayeeku bu fekkee jullit nga war nga fay azakat parce que azakat c'est obligatoire man 2,5% lay jël ci 10% yi par exemple ci sama compte social bu fekkee 10 000 francs lay dugal 2500 yi dama koy denc boobu du ma ko laal loolu pour azakat la donc année bi bu jeexee dama koy génne azakat parce que loolu c'est obligatoire après li ci des 5500 yi mun naa ko joxe tàng bi wala au fur et à mesure sa sollicitation bu may am ma joxe ko mais da ngay joxe en priorité ñoo xamante ne ay néew doole lañu wala dañoo feebar wala voilà quoi dañoo nekk vraiment ci ay besoins donc lii mooy les quatre 70% 10% 10% et 10% man lii lay appliquer depuis un moment maintenant te dama gis changement ci sama vie donc boo jotee sa salaire da nga ko waroon diviser da ngay am organisation benn compte bi mooy 70% mooy sa compte bopp beneen compte bi mooy sa compte projet parce que fokk nga investir fokk nga entreprendre entrepreneuriat léegi dafa nekk lu obligatoire parce que benn salaire doyul kenn au fur et à mesure que ñuy dem dund bi dafay gën a cher te mun na compter ci sa salaire même bu fekkee fonctionnaire nga mun nga xëy ñàkk sa liggéey donc fokk nga investir fokk nga entreprendre loolu c'est obligatoire donc compte boobu mooy sa compte projet 10%. Troisième compte bi mooy sa compte réserve wala sa compte retraite boobu tamit 10% la quatrième compte bi mooy sa compte social donc bi mooy premier point bi deuxième point bi mooy l'autodiscipline dafa am solo trop par exemple def nga sa organisation wax nga ni léegi bu ma jotee sama salaire 70% yi mooy sama xaalis bopp mooy samay soxla bopp mais yeneen 10% yi pour sama compte retraite la par exemple mënoo génn ci mbedd mi nga xiif man tey moom dibi damaa am envie lekk dibi quoi après nga dem ci sa compte réserve wala sa compte projet nga jël foofu benn 1000 francs après nga jënd ci dibi donc loolu du autodiscipline boo defee sa organisation ba pare ak lu mu mënti xew fokk nga respecter sa organisation bi man par exemple moi personnellement
bu ma jëlee benn 10% ma dugal ko ci sama compte projet xaalis boobu du sama xaalis ak sama situation nu mu munti demee nu mu munti metti xaalis boobu du ma ko musalaal parce que xaalis boobu mooy tax ëllëg mu nekk multimilliardaire donc compte boobu du ma ko musalaal dafa am solo trop nga am autodiscipline ci sa bopp début bi dina metti di nga am ay envie dépenser parce que am na ñoo xamante ne dafay mel ni l'argent leur brûle les mains bu ñu jotee xaalis rek fokk ñu dépenser fokk ñu utu loo xamante ne si la ñu koy dépenser donc fokk nga bàyyi habitude boobu noonu di ngay am sa organisation te ngay am autodiscipline pour respecter sa organisation. Troisième point bi mooy wàññi say bëgg-bëgg boo nekkee jeune nekk sa diggi doole da nga waroon def ay sacrifice boo bëggee réussir boo bëggee tekki da ngay def ay sacrifice du da ngay commencer entreprendre ngay yor sa entreprise léegi nga jënd oto ngay jënd ay montre ngay voyager ngay jënd ay yére loolu boo koy def doo dem wala nga commencer di liggéey en même temps di dépenser di dépenser si social lu mu ëpp ndax gistal par exemple bu fekkee benn Daïru Fall am na moyen tabaski bu jotee mu jënd benn xar 300 000 francs te man 50 000 laa am damay yam si samay 50 000 jënd benn xar si 50 000. man ak moom peut-être bokkuñu situation peut-être moom il travaille plus que moi donc xaw ma si dara. donc lu ma mën laay def bu ma teddee nelaw donc ngay wàññi say bëgg-bëgg dafa am solo trop yeneen montre yu cher yi amul benn solo yeneen téléphone yu cher yi amul benn solo yeneen yére yu cher yi amul benn solo donc fokk nga def sacrifice. wàññi say bëgg-bëgg. am na benn citation bu ma neex mooy il faut payer le prix pour te permettre de payer n'importe quel prix plus tard maanaam boo bëggee réussir il faut nga def ay sacrifice te ñetti mbir nga war a am pour nga réussir il faut nga am discipline il faut nga am organisation te il faut nga am ay connaissances il faut nga am xam-xam parce que soo xel mooy soo koom te boo bëggee am connaissance da ngay lire ay livres da ngay xool ay vidéos yi wax ci entrepreneuriat ci développement personnel ci entrepreneuriat ci marketing ak lépp loo xamante ne da lay permettre nga avancer sa vie parce que bul fàtte mën nga yor tey nga ñàkk suba parce que xaalis day dem di ñëw mais temps bi bu xasee boo dem rek dootul dellusiwaat donc ce actif le plus précieux mooy ce temps. donc ce temps il faut nga ko passer si loo xamante ne da lay yokku da lay avancer loo donc jour bu ne da nga waroon jàng lu bees donc jour bi bu passé te jàngoo loo xamante ne dina la permettre ëllëg nga réussir dafa mel ni jour boobu da nga ko ñàkk donc loolu bàyyi si xel. investissement bu nga mën a def le meilleur investissement c'est d'investir sur soi-même donc il faut nga investir si sa bopp def ay formation jàng lire ay livres parce que jàng weesuwul donc fii mooy la chaîne des entrepreneurs les entrepreneurs TV donc bépp jeune bu bëgg réussir da ngay abonné ci chaîne bi comme ça nga suivre mouvement bi parce que ñun dañuy wax ci xaalis sans complexe parce que xaalis dafa am solo boo amul xaalis doo mën a tabax sa kër ci loyer ngay dëkk boo amul xaalis doo mën a faju boo amul xaalis lekk sax doo ko mën a def te tey xaalis mooy tax nga am sa dignité donc jot na ñu vulgariser xaalis comme ça ñëpp xam naka la ñu amee xaalis te doo sàcc doo fen doo triander kenn naka la ñuy amee xaalis dignement parce que xaalis bari na ci àdduna bi chaque jour dafay am ay milliards ñuy circuler ci àdduna bi ay milliards ñuy wër donc képp ku am idée képp ku am projet donc xaalis boobu yow lay xaar pour nga def sa projet pour que xaalis boobu nga jot ci donc bu fekkee vidéo bi neex na loon mën nga ko partager pour que ñeneen jëriñu pour que ñu am ñeneen ñuy rejoindre mouvement bi mouvement jeunesse sénégalaise boo xamante ne bëgg na tekki bëgg na teral yaayam am na jom am na fulla am na fayda mën nga liker bu fekkee am nga ay question mën nga ko bindi en commentaire wala mën nga donner sa xalaat
en commentaire wala bu fekkee am nga loo bëgg yokku si ay conseils pour que jeunesse bi jëriñu mën nga ko bindi en commentaire bu fekkee abonné woo mën nga abonné comme ça dootoo rater benn vidéo parce que fii dañuy waxtaan si entrepreneuriat ak investissement kese donc ñun ay entrepreneur lañu donc si la ñu dëkk si la ñuy fanaan donc à chaque fois si entrepreneuriat la ñu nekk donc du ñuy wax si people si politique wala loo xamante ne du la tax nga avancer donc dañuy waxtaan si entrepreneuriat ak investissement kese donc merci ba beneen yoon pour beneen vidéo si business ciao